jóg di sant ki maye salaam te mooy rabbana buur bi tuddu salaam dama jóg di sant ki maye salaam te mooy rabbana buur bi tuddu salaam allahu di buur yàlla mi doon salaam ki jox xayru xalqihi salaatu salaam dagaan na salaatu dagaan na salaam mu jox ngeen gi yónneen alayhi salaam ku gëm yàlla gëm sang bi am salaam ca buur yàlla buur bay turam di salaam yónneen moom la buur yàlla may luy salaam mu doon yërmande may nu jàmm ak salaam ay allahu ya rabbi habli salaam borom yërmande may nu jàmm ak salaam ay allahu ya rabbi habli salaam borom yërmande may nu jàmm ak salaam da'awtuka al-yawma salatan bi salaam lahu فليستجب دعائي يا سلام نبيك المختار صل بالسلام عليه jox ngeen gi tey am naa bëgg naa lool moom bëgg naa lool am naa lu ma neex lool ah ma bëgg yow dogu nii ah yow nag da nga war a fàtt suñu ànd day ak xanaa lool depuis ñu nekk xale. bañ ne ko ba ñoo duggandoo néegu góor. xale yi daal la jooy nag. yow kan moo leen jooy yow daal yaay bul ñibbi mënoo woon wax ba doo jàpp sa ñaari mbubb yi ne nii rek. maa ngi jégal sa dër. waaw du ngeen wax. daa mel not nan de jéem a ndogu boobu. waaw not nan léegi nan la jullu nag doog ndogu déedéet li jaay foo ko gis dañuy ndog ba pare doog a julli. waaw léegi sama kër nga ngay gis tey nag dañuy julli ba noppi ndog ba pare doog a julli. dañuy julli ba noppi doog a ndog waaw léegi yow jullil ba pare. yéen ñëpp yi julli waaw yow ñor. suñ tubu kii seen kilifa lépp loolu wax waay gën ma waay jugal nga ñu sa ginnaaw ñu julli. kenn xaw ngeen di xapal ni bu gumba rek. sa jabar ji moom fu mu ko takkee waaye sànni nga sa xalaat naa. waaye yow sama kii kenn ko lekk xaamal sama kër moom lu mu bëgg moo fi am waaw papa julli ba nopp papa est-ce que père du nii booy. waaw yow doo ñëw taxawee nii booy ba xam nga sa bakkan sa bakkan bi di xottu gerte. waaw père sa loxo bi bu ma laalaatee naan dóor. taxawal nii fa say bàyyi jëm sa bàyyi lu jëm booy dama am. non bàyyi aja lekk xaamal allahu akbar asalaam la ilaha illallah rasulullah hayya alal falaah xat xaamal salaati la ilaha illallah allahu akbar nopp leen tijjul di wax baal ma si boobu dégg nga allahu akbar ittaqullah ma sabirin de papa yaakaar naa xaalis. tijjul di wax xaalis comme ni. noppil ba mu ma dóor bismillah julli leen gaaw waaw ñu ngi bi nee na ma yàgg fii ay di néew na papa ak julli bi waaye papa ak julli bi. noppi ku ñu waaye ni jaay. papa kii yaakaar naa xaalis comme ni sa papa. waaye man militaire laa xeexal. waaye doo xeexal doo ko wax. waaye militaire laa. waaye ñaar raak rek baax doo borom kër gi ni jaay. déet yow yaa bi doo borom kër gi doo ñu. bis nag tey yaay borom kër gi. waaw li ngay sërmal nag ak wax ak moom. si ma leen jëlee la xaar. waaw ñëpp seen seulement. jëlee la. ni jaay. ñàkk fayda ba bëgg a dee. bëgg na naka way ma ni jaay
nga lekk si. bu ma xam nijaay yaa sama nijaay bu ma xam nijaay. yow nijaay yow xanaa ko fi sànq yaa kilifa. sëlmal waay. waaw sëlmal yow ñu bëgg a sëlmal. asalaamaaleykum. jullit kenn du sëlmu. bisimilah. ma wax ma naan sël mu sël. nijaay yow yaa ñàkk fay na. waaye yéen opinion ba jëlee doo ko leen. yow sax xanaa waxoon yaa kilifa dañuy julli ba pare. nijaay yaa ñàkk fay na yow nii sa suuf nii rek. allez. yow jigéen sax la gën ci. gis ni ki tey yow yaay kilifa kër gi man lépp ma kilifa. man kay dama kilifa yow sax kilifa bu balaa ñëw ndog dañuy julli ba pare ñàkk fay na. xoolal tey yóbbal ndog li léegi lu ñuy ndogoo. bàyyi ko ko jëppee. Yàlla